was. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين نيغي سانت سوني بروم سبحانه وتعالى نيغي سانت سوني بروم سبحانه وتعالى دي جولي تاي سلمل تي سانغو سانغي سوني يونت محمد صلى الله عليه وآله وسلم dilen nuyu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon dañuy fasiyene tambali li nga xamne moy sifa 2022 liñu ci sant ñu war ko taxawé moy jangalé aqidatu ahli sunnati wal jamaah bu al sheikh muhammad ibn salih al usaymin rahimahullahu ta'ala borom xam xam yi liñuy faral di wax toujours moy nit mën na di poser question nit mën na poser question lan motax borom xam xam yi di bind téré lan motax borom xam xam yi di bind téré dan na ñun suñu delu way moy alquran moy sunna est ce que mënu ñu won delu ci alquran ci biir téré bi directement ak ci biir sunna yonent bi directement genné jang fa aqidatu ahli sunna wal jamaa lutax ko tol ni ibnu usaymin ñew bind téré a part tuddé ko aqidatu ahli sunna wal jamaa lutax lolou lutax ko démé ni muhammad ibn abd al wahhab bind kitab at tawhid wala mu bind kashf al shubuhat wala qawaid al arba lutax ko démé ni al imam at tahawi bind al aqidah tahawiyya lutax ko démé ni cheikh al islam taymi bind al aqidah al wasitiyya xam ngeen lolou tay ci jamono am nañ koy poser question yoy lutax borom xam xam ni bind ay téré est ce al qur'an kessé doyton ak sunna est ce rek al qur'an doyton ak sunna lutax ñu fi bind ay téré téré ñu fi bind lan moko fi indi lolou tonde bi moy yow suma la waxone ne yow gennel aqidatu ahli sunna wal jamaa ci bir alquran ak ci bir hadith yow nokoy genné yow est ce am nga capacité man ko genné est ce am nga bagage xam xam ci lakku arab bagage xam xam ci balagha bala bagage xam xam ci walu usul ci walu maqasidu sharia ci walu xam xamu aqida ak mantek bu wer bu la may yow aya borom nga genné ci pass pass ahli sunna wal jamaa hadith borom nga genné ci pass pass ahli sunna wal jamaa le fait que ñepp amuñu capacité bobu motax yenn borom xam xam yi wala li ëpp ci borom xam xam yi dem ci alquran dem ci sunna génné fa lolu ber ko ci ab téré pour man la may facilitation nga xamni nek ay bi limakoy rombu lepp hadith bi limakoy rombu lepp ndek li lay wax li lay saxal limoko taxajuk lolu mo waral borom xam xam yi jog di talif
ci fann yu nek bu leralal nit ñi luñu wara xam ci seen walu diine lolu mo waral borom xam xam yi sax tafsir alquran mo waral ñu expliquer li nga xamne moy hadith parce que du ku nek mo meuna jang aya bi comprendre du ku nek meuna jang hadith bi comprendre amna ko xamne meuna ko comprendre mais amna ko xamne fokk ñi firil ko ko te moy li ëpp ci nit ñi fokk ñu firil leen ko li ëpp ci nit ñi su leen ko firilul problème day am tay façon idéologie yi nga gis fi tay ci walu diine idéologie yi nga gis yépp ñukoy tuddu tay muy passeport su khawarij murji'a di passeport su shi'a di passeport su jahmiya ak yeneen yi liko waral moy ñaka am référence bu wër ci firi yi nga xamne moy tek sharia yi ñen ñi firé ko seeni xalaat ñen ñi firé ko baat bi limi tek ci lak arab te lek lek tekki wo ci ay bi wala hadith bi lolu may leen ñu daal di déraper daal di rir ba paré di rirelaté nak lolu motax passeport bi muy akhirat ahlus sunnah wal jamaa sa su nek day gëna fédaliku ñukay gëna jàngalé dan motax moy toujours da ngay gis ay mbir yo xamni day ñew di remettre en cause ci diiné lo xamni vraiment lolu kenn waru ci won discuter amna mbir yo xamni kenn waru ci won discuter parce que ci walu texte lérna mais ci walu xel lérna mais ay nit ñi ngi ñew diko remettre en cause ba légui lu démé né yalla mi ngi ci kaw wala néwul ci kaw lolu xam nga débat bu waron nañ ko dépasser ay nit buñ togué ci ay plateau télé tok ci ay plateau radio ay borom xam xam di bind ay téré né yalla nekkul ci kaw légi bu yalla néwul ci kaw fan lay nek yalla bu néwul ci kaw fan lay nek légi lan la moy pass pass bu yakul li alcorane saxalon sunna saxal ko salafu salih saxal ko dañu dem ba jamono ay nit ñew diko remettre en cause di ci indi débat di wax né yit arsh existé na wala existé wul parce que yalla lan lay doy arsh ku toll ni yalla lu muy doy arsh légui ki wax lolu mo dafa jël yalla nat ko ci nit parce que nit mom dafa soxla chaise dafa soxla banc dafa soxla gong dafa jël yalla mesurer ko ci nit lolu nekkat benen problème ci lolu dañ koy téré parce que alcorane jangale wul lolu sunna jangale wul lolu nit ñi bañuy normal sen xam xam yi di normal sen xel di normal jaxaso wul ken jaxaso wuko lolu musul nek discussion ci ñom lolu tax nañu wara jangale wat aqidatu ahlus sunnah wal jamaa mais ñu dem ba nit ñi yi nga xamne ay fondamentaux la won ci diine ji ginaa biñ ko jaxase ba seen xel jaxaso ñu dem ba nit ñi xamatuñ akku yalla sax far yalla lu mom ak lu momut lu yalla sañ ak lum sañul lo xamne particularité yalla la ak du particularité tay buñ demé ba nit da ngay sarax nit xaaliss dimbalé ko ci dara mune yalla na la diw fay melni fi amna ku fi fay ku dul yalla yalla na la diw fay wala sax lay mune bayina la ak diw te kim lay bayel deena diw gis na li nga def diw mi de nan la gisé li nga def mune diw gis na li nga def man awma sa fay waye diw dana la fay kan mo fi fayate ku dul yalla diw gis na li nga def te diw momu deena ku de numi gisate lu nek ci ginaawum mu nek mbir yo xamne bokoy xol da ngay dem ba da ngay yimu ci yalla legui yoyep su dajé da fay aje wo chaque fois ñi bésselat di jangat pass pass bi wër bi nga xamne alcorane mom la fi bayyi ak sunna ndax nit ñi lu jamono di gëna dem dañuy gëna déraayé déviation di gëna am ci walu pass pass kon téré bi ñu jang kiko talif borom xam xam la ci borom xam xam yalla may xam xam ñu bari jang nañ xam xam mais yalla may la xam xam nga am ci eloquence ci wax may la xam xam so bindé ñepp content ci li nga bind ci walu xam xam yalla may la qabul ñu nangu ñu ñepp nangu la sa xam xam bëgg la am ciofel ci yow lolu benen domaine la ba xam dañ wax ni lolu mbirum sir la manam nit ki day baxal batinam day baxal biram bo baxale sa bir yalla baxal sa bit tay borom xamam bo fi gis mu am qabul nit ñi nangul ko loolu ko xamne ku iñaan ko soxor iñaan ak soxor mom fi lañ ko fekk motax yalla ci jeexentalu suratul falaq yalla daliko indi qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafasat fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad yalla neena de len muslu ci iñaan kat bi l'envie iñaan kat bi moma bi nga xamne dalay envie dalay iñaané dalay soxoré parce que febaru soxor ak febaru iñaan fi lañ ko fekk rawatina ci mili xam xam doomu adama niko yalla bindé kep ku la raw dang koy iñaané li ëpp ci nit ñi so leen ëppé alal dañ lay soxoré iñaané la so leen ëppé xam xam ñu soxoré la iñaané la so leen ëppé mboro ñu soxoré la iñaané la so leen ëppé ay qualification ñu soxoré la iñaané la so leen ëppé ay capacité ñu soxoré la iñaané la nit ak soxor ñoo and illa ma rahim rabbuk ko lu ko yalla musul mais li ëpp ci nit ñi febaru soxor ak iñaan dafa ne ci ñom motax suñu borom wax ni dañ ciy musul
nañ muslu ci soxor ak ñaan mais nañ muslu ci ki soxor moment bim lay soxore ba soxor gi dula jëri motax mo ne min sharri hasidin iza hasad ci borom xam xam yi nga xamni ci monde contemporain bi ñi ci gëna ëpp xam xam ci domaine yëpp nak gën ci siiw nit ñi gën ko nangul ay téeram gëna tasaro mu ëpp lu mu talif ci la bok ma cheikh mohammed ibn salih al usaymi nek borom xam xam bo xamni fatuna boba ak legi mi ngi bëgg mat 21 ans yalla nako yalla yërem yalla jéggal ko fa nga xamne fam nek gënal ko fi nga xamni fi la jëgé mu talif téré bi nga xamne ciosan bi lum doon jàngalé la lum doon jàngalé ginnaw gi ay ndongam bind ko dajalako jox ko ko mu dal di koy ségg corriger ko dal di koy éditer mu nek ab téré muy aqidatu ahli sunnati wal jamaa mu tambalé ko bismillahir rahmanir rahim niñ ko yag waxé mbollem borom xam xam bu talif téré ci l'islam bo xolé ci première page bi ci kaw bismillahirrahmanirrahim mo ci nek lolou ngir roy alquran 114 sourate la 113 yeb bismillahirrahmanirrahim la tambalé ci kaw ben sar mo tambolé bismillahirrahmanirrahim moy sourate tauba lan motax moy saru dafa ñew di wax ak nafiqi ak woné plan yi nga xamné ñing koy def bir medine nek ak yonnati bi alayhi salatu wassalam yene ko mu perdre ay batayam di yak dinem diko jaxase ak nit ñi diko suufu saaru ñew di wax ak nafiqi te bismillahirrahmanirrahim yermane yalla da cey nek yalla woné ni amul sax yermane ko xamni ci saaru yi atté yimi tek ak limi wax da cey écarté yermane jëmele ci nafiqi bis ni ki tay dafa ñew pour feñal nafiqi ñi nek biir medine ak seeni pexé ak seeni plan yi nga xamni ñu koy teureul benen bi moy roy yonnati bi alayhi salatu wassalam lettre yim dan bind xam nga yonnati biko yalla yonne makka mu dooro ñew nek yonnati dafa fekk ay bour yo xamne ñofi nekkon fekkon na fi bour romain yi bour persi muy kisra ak bour romain yi muqawqis ñoon yu ñu bindal ay lettre yo xamne daf leen ko bindon di leen wo ci l'islam lettre yoy so delu ci sahih bukhari wala nga delu ci tabarani wala ci musnad hakim lettre yi ñi ngi fa ba legi borom xam hadith yi indi ko lettre bo ci dem da ngay fekk bismillahirrahmanirrahim min muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila fulan aslim ila akhirih aslim lettre bi mi ngi baye ko ginnaw bismillahirrahmanirrahim mi ngi baye ko ci muhammad jëm ci bour diw ma ngi lay wo nga daldi jebbulu ci l'islam muccu kon yenenbi bi ay lettre am da ko don tambale bismillahirrahmanirrahim ci don bin da nan ko waxal bismillahirrahmanirrahim sulhul hudaybiyah muy pacte hudaybiyah bi doxone digantou yenenbi ak yefiru makkay ci 6e ane jëm 7e ane bi ci égir bi bi mi bind lettre bi dafa wax sahaba ne ko bindal bismillahirrahmanirrahim kon yenen tibbi alayhi assalam dañ koy imiter ko ci lool kon lool moy tektal borom xam xam amna ñu fi tuddu hadithu kullu amrin zibalin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar wala fa huwa ajza wala fa maqtu' ya hadith bob mom dafa nek hadith bo xam dafa faible dafa am ñaari problème yu nek ci chaîne de transmission bi motax wirul mune taqdim moy li ngay tuddé introduction taqdim dañ wax muqaddima dañ wax fazlaka yoyep dañ ko wax suñ waxe muqaddima ak taqdim même chose la manam amul différence kon taqdim rek la def mais taqdim bi dafa am lo xamne mom lañ ciy sous-entendre lo xamne ci lakku arab dañ koy elimi dañ koy hazaf moy taqdimun bayna yadayil kitab la mais bayna yadayil kitab bi ken duko tuddu dañ koy dañ ki jang arab dina xamne suñ ne taqdim lim jibul moy taqdim bayna yadayil kitab manam dafa def introduction ci tambalinu téré bi waya du tuddu lolou duñ ko tuddu taqdimun rek lay wax mais taqdimun la bayna yadayil kitab am ñi wax na mu nañ ko tegge neneen haza taqdimun bayna yadayil kitab taqdim bi nek khabar li mubtada'in mahzuf taqdiruhu haza taqdimun bayna yadayil kitab mune alhamdulillah ñi ngi sante yalla wahdahu mom dongu nak parce que yalla niñ koy sante diñ ko sante keneen wa salatu wa salam di julitey selman ala man la nabiyya ba'dah ci ki nga xamni moy ki nga xamne yonentu amul gannaaw même li sax ñu ngi koy remettre en cause suñu diine ji dafa doy wax yonent bi ni amul yonent bu ñew ginnaam sax ñu ngi koy remettre en cause bëss bo yewoo gis ko saxal ne mamam yonent la te ba pare di menacer nit ñi ak di leen xuxal bu ko kenn wéddi wa ala alihi wa sahbihi di julitey selmal ci ay ñoñam muy ñi nga xamne dañoo bok ci njabootam te gëm ko parce que amnañu bok ci njabooto yonenti bi te gëmuñu ko ñoñu kenn du jël ci ñom comme Abu Lahab comme Abu Jahl
ñoo dañoo bok ci njabot yonenti bi dañ ko wéddi ñoo ñu taxu ñuy wax wa sahbi ak ay sahaba bi nga xamni ñoo dajje ak yonenti yalla muhammad ali sallallahu alaihi wasallam gem ko faatu ci l'islam bal jappale ko def sacrifice ci sen alal sacrifice ci sen temps pour l'islam do di tassaro kon lolu muqaddima la bo xamni ñi nga xamni ñu éditer livre bi ñom ñoko def ñu éditer livre bi ñom ñoko def yakarna mën nañ teb lolu dem directement ci li nga xamne moy muqaddima borom téré bi ci page 5 ci page 5 bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin dina bim sante yalla borom binda foni wal aqibatu lil muttaqin wonene mujju gu rafet ñi ragal yalla ñoko am wala udwana illa ala zalimin ci dine dine nono ci dine deug deug dañ koy def jëmele ko ci ñi nga xamne ñoy togn kat yoy moy ñi togn yalla mo ci jitu togn yalla moy bokale wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ngene ma ngi sédane amul kenn kuñ wara jaamu ci deug kudul yalla mom dong te amul kuñ koy associer la sharika lah kuñ koy bokale lahul mulku yalla moy borom nguur moy borom nguur yalla moy borom nguur moy nguuru yalla amul commencement wala amna commencement amul commencement nguuru yalla al mulku gis nga bi alif ak lam nguuru yalla gi ñu xam amul commencement amul fin mais nguuru yalla amul coup d'état yalla kenn duko coup d'état nguuru yalla amul opposant wala yalla amna opposant yalla amna ku koy opposer ci nguuram nguuru yalla amul remplaçant ko xam day remplacer yalla suppléant bu fi tok ñu né moy vice nga président vice président day am hein wala premier ministre nek ci watam wala ñu né président assemblée su président jogé wala mu nek ci situation yo xamni dafa fièvre wala meunatul exercer ki mo koy remplacer mais yalla amul lool yalla amul suppléant amul vice amul remplaçant lahul mulku nguuram amul commencement amul fin nguuram amul opposant amul ku koy remplacer mais yalla nguuram amul ko xamni sa xel nek na ci top place am xam nga fi ku fi nek president amna ko xamne xelam mi ngi ci waji beug na ko remplacer mais yalla ko xamne sa xel mi ngi ci dina ko remplacer amul parce que kuñuy remplacer moy kuy jexal yalla day jexal yalla du jexal lahul mulku kon moy borom nguur yemu fa waye yalla moy joxe nguur fi ko am nguur mo la ñamal mom kan moko jox nguur yalla ko ko jox nguur kenn joxuko moko jox bopam mais kenen kudul yalla nguur gi nga am yalla la ko jox mo la ko ñamal te sa nguur day jex te nguur yalla du jex kon lahul mulku moy borom nguur al haqq nguuru deug nguuru yalla rek moy nguuru deug al mubin go xamne deug gu bir li wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu serna muhammad jaamu yalla la yonentela fi ku fi seede shahadatu anna muhammadan rasulullah fo nga bolé ñaari nga nangune muhammad jaam la bo fa yeme baxut parce que jifi nangunañ ne muhammad jaam la chrétien yi nangunañ ne muhammad jaam la mais nanguwuñ ne rasul non lañ nangul nanguwuñ ne yonentela kon so nangone muhammad jam la fi nga yam moy fi jifi yam ak chrétien yi mais da ngay avancer o rasul yonentela kon ñaari fa nga bolé ko moy jaamu yalla la yalla ko sak mu bokku ci jaamu yalla yi gennul ci xet cadre jaami waye lan la moy rasul la yonentela mu am ñeneen ño xamni dañu eppal aussi ci batu abd bi dañu muhammad abdullah waye ban muhammad moy abd lolu moy sufiya ghulatu sufiya dañu dafa am muhammadu zat ak muhammadu nur muhammadu zat moy abd muhammadu zat koku moy abd mais muhammadu nur koku moy leer gi yalla bindon koku du abd moy awwalu ma khalaqa allah nuru nabiyyika ya jabir yow jabir li yalla ñeuk bind moy sa leer yonent la yalla ñeuk bind ñu wax ne muhammad amna leer gaade amna leer gune ci mom waye jëmmam mom du leer nit la ko am ne ak bay ñu xam yaayam xam bayam xam mamam mom yenente bi xam ay ndijaayam xam ay bajjenam mom alayhi salatu wassalam xam ay freram wala det kon da ngay nangul yenente yalla muhammad xam nañ dat bi mu juddu legi ñom dañ nan la muhammadu zat moy muhammad bi nga xamne amina ay bayam amina yaayam abdullah ay bayam abdul mutalib moy mam gi abu talib moy papam bu ndaw halima moko nampal muhammad bobu kok mom xam nañ ne mom jaamu yalla la parce que xam nañ kagn la commencé muhammad bobu xam nañ kagn la commencé xam nañ aussi kagn la jeex moy bi mu faato mo dund 63 ans
mais muhammadun nur moy muhammadul nga xamne mom leer la muhammadun nur gog nga xamne leer la koku ken xamul kagne tambali mo jitu aduna mo jitu asaman ak suuf ci leeram ci yalla amale asaman ci la amale suuf ci leeram ñun ci lañ amé adama ci la amé ñun ñi ci lañ amé ci leeram ci la malaika yi amé ci leeram nature bi li fi nek lepp ci leeru muhammadun nur gog ci la amé legi muhammadun nur gog kon legi yow saxal nga ne yonenti yalla muhammad ñaar la legi d'accord ñaar la moy muhammadu zat moy muhammad bi juddu ñu xam ko nga xamne xam nañ date de naissance am xam li nga xamne moy date de disparition date bimu fi joge xam nañ papa mak yayam xam ko ko nampal muy nitti benen muhammad bi ngay wax yow moy muhammad bi nga xamne bu abstrait la ken du ko gis bu imaginaire bo xamne leer la muhammad gogou mom ken xamul kagne juddu parce que mom ci leer ga leer gogou mi ngi fi nek bi yalla sakki aduna lako sakale mu am muhammad bobu amul commencement amul fin muhammad bi nga xamne jëm la mom dem na mais muhammad leer gi mi ngi fi beleki ba taxna yow leer gogou lek lek amna ay wird yoy def amna ay ñaan yoy def moy ñew nek ak yow mais jëm ji mom dem muhammadun nur gogou moy tew boy wax assalamu alayka ayyuhan nabiy di taya bobu ngay nuyu muhammadun nur bobu ngay nuyu zat bi dem na mais nur gi leer gi mom ngay nuyu moy tew leego rek ñi nan la yenen ti bi feñu na ma muhammadun nur bi mo ñew muhammad leer gi mo ñew lolou so ci duggé mu nek ben damay bañ mu di sen bop yi parce que c'est tellement philosophique bo ci duggé da ngay rek bo ci duggé da ngay rek muhammadu zat ak muhammadun nur fan ngay jang aya bu wax muhammadu zat wala hadith bu wax muhammadun nur legui yonent ci al muhammad fan ci ay kaddom la waxé ni man muhammadun nur la muhammadu zat bo delo ci jeexuntelu suratul kahfi lan la wax qul innama ana basharum mislukum legui yow fofu ban misliye bobu mu wax nit la comme yene ti al misliye inda al usul ahlul usul moy al mutabaqa fi kaffati al wujuh mon nit la comme yene ci plan yep nak dama judu ngene judu damay faatu ngene di faatu damay febar ngene di febar may xif di mar lepp luy dal nit daf may dal sama difference ak yene lan la yuha ilayya kesse nak moy man wahyi daf may dikkel ci asaman te yene fi ken wahyi dikkelu len ku ko fi wote waxo deug man wahyi daf may dikkel man yalla daf ma yoni jox ma message diko jaarale ci jibril lolou moy sama difference ak yene mais nit la comme yene amna ay soxna am ay dom ah di lek di nan di nelaw di yew ainsi de suite lepp luy nek ci nit mi ngi ci man basharum mislukum difference moy yuha ilayya dañ may wahyu damay dikkel yalla lay wax ak man jaare ko ci jibril yene lolou ngeen amul yalla waxut ak yene jaare ko ci jibril amul len lolou moy di sama difference ak yene kon plus bima len eppele plus bi lolou kessal moy man dañ may wahyu te yene ken wahyu wulen mais nit la te yalla waxna ci alquran ni gaay dañu waxone lu teewon bu fekke yalla limi wote wo deug la mu baña yoni nit mu yoni malaaka bu yalla wo yoni won malaaka nit ñi dañuy daw ne ko yalla malaaka nga yoni te ñun mu attu ñu malaaka lu tax yoni wo nit encore motax yalla ferane lolu teela yoni nit mu teela yoni nit kon muhammadun nur ak muhammadu zat amul ci taxi ay ñi ko créé te ñu ko créé à partir de 6e jëm 7e siècle ñi ci ñëk bind tay boy xol bo ci delu teela yoy ñukoy wax moy ibnu arabi borom al-fusus abu talib al-makki ñooñu ngay fekk ñuy wax yoy ghazali ñew momit wax ci ala fin mu genn ci parce que lolu bo ci duggé dañ ci reer da ngay wax lo xamni li ngay wax da ngay wax di wax ay wax yi philosophe yo xamni lepp ci xel nga ko tek ak xalaat mais mëno ko prouver ci walu texte mëno ko prouver ci li nga xamni moy walu texte lolu motax yeen ci yalla muhammad abdul rasul jam la yonent la te khatamun nabiyyin tejna buntu yonenti wa imamul muttaqin moy ñi ragal yalla moy seen jitt sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin motax yonenti yalla muhammad soy julli ci mom da ngay bolé as-salatu wa taslim da ngay def as-sala ak taslim yenen yonenti mu lay wax nga ne musa alayhi salam faqat yem ci salam bi isa alayhi salam nuh alayhi salam mais muhammad alayhi salatu wa salam da ngay bolé ñaar lan motax inna allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu dafa bolé salat bek taslim bi sallu alayhi wa sallimu salat ak taslim da ngay def as-salat def taslim ci yonenti bi sallu wa sallimu da ngay def salat def taslim ñeneen ñi nak du charte so bolé won so ne won Musa alayhi salatu wa salam dagan na jaiz bo won Isa alayhi salatu wa salam dagan na nga bolé salat bek taslim bi be li upp ci ñom salat rek lañu def ci ñom wala salam rek lañu def ci ñom alayhi salam Isa alayhi salam Musa alayhi salam mun amma ba'd fa inna Allah ta'ala arsala rasulahu Muhammadan
yalla yunna yonentam bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil huda jox ko njub wadinil haq jox ko diney deug jox ko njub njub li moy alquran dimu indi wadinil haq jox ko diney deug ci moy diney l'islam rahmatan lil alamin diney ji dafa ñew nek yermane ci nit wallahi l'islam bu ñewuton difficilement lañuy dund su l'islam ñewuton wax ñu lu dagal wax ñu lu aram wax ñu lu bax wax ñu lu bon téré sacc téré fen téré jëw téré rambaaj téré yaq der téré lepp do fay yoyep bu fekkon l'islam ñewul amul suñu dund gi lu ko organiser loi de la jungle mo fi am gis ngeen animaux yi ñu ñu dundé ko pu doole ci morom nap nit ñi dañuy melni ay animal da doomu adama dafa gënon noble animal motax yalla bëggul ñu dund comme ni animal yi di dundé lolu motax bu l'islam ñewuton dañuy dund difficilement suñu dund gi yeb l'islam moko organiser lepp loy def waxna la né li lu baax wala lu bon waxna la aussi ni nga koy défé wala neulé nga koy défé daf ko organiser mais animaux yi yalla daf leena wacce fi ba paré lek ak nan lañu def mu sétan leen lolu lu mata bayyi xel motax diiné l'islam dara lu metti luy lor nit neeku ci yermandal lil alamin ñi nit waye mom yonent bi wa qudwa lil amilin dafa nek roy mom yonent bi ci kep kuy jëf wa hujja ala al ibad dafa ñew aussi limu indi nek preuve lay ci jami ajma'in ñom ñep yowmal qiyam nit ki di ñew ne yalla yoni woon ci man yonent wacce woon diiné indi woon téré bo xamni ci la doon mëna jaar pour xam numa lay jaamo xam lu aram xam lu dagal parce que doomu adama wa kana al insanu aksara shay'in jadala doomu adama lu yalla bind nit ci dakk werante mo ci dakk jema wut ay issu yo xamne ci lay jaar nit day def lu ne weng mais fokh mu jëm ko wutal ay lay ak issu li motax justification nit da ci ay legi yalla lolou xam motax bunti da koy tej mune bayyana bihi wa bima unzila alayhi min al kitab yonent bi leral na ci njub liñ ko jox ak ci téré biñu wacce ci mom wal hikma ak li nga xamne moy hikma bi nga xamni mom la ko yalla jox moy sagesse bi kullu ma fihi salahul ibadi lepp luy baxal jami wa istiqamati ahwalihim lepp luy tax seen mbir meuna jup meuna normal fi dinihim seen dini wa dunyahum seen aduna mel aqaadi ci ay pass pass lepp lo xamne pass pass buñu wara fas la luñu wara gem la dogme buñu wara gem la bo xamne moy tax suñu diine bax suñu aduna bax yenente bi jangale na kon soxla wuñ keneen kuñuy wax leneen ci walu pass pass wal a'mal ak li nga xamne moy ay jëf lepp luñu wara jëf ci jëf ju bax yenente bi jangale nako abu zarr al ghifari radiyallahu anhu da doon wax ni yenente bi joge wu fi ludul ne picc buy naaw ci asaman ci picc buy naaw ci asaman ci yenente bi wax nañu ci xam xam picc bi lutax muy naaw buñ doon tok picc naaw da nañu wax lutax picc bi naaw ak lu ci aju yenente bi wax nañu ko war ibnu mas'ud doon wax na ittabi'u wala tabtadi'u qad kufitum yeen liñ leen sante moy diine ji matna top rek ngeen wara def top ken santu len ngeen di créer parce que lepp lu ngeen wara xam lu ngeen wara jëfé ñewna kon da ngeen sante rek ngeen top motax mu ni wal a'malil qawima ak jëf yi nga xamne jëf yu jup koc la wal akhlaqil fadila jikko yi nga xamne ay jikko yu rafet yu bax la wal adabil aliya ak comportement tejjin yo xamne yu kawé la sokoy jëfé nit ñi dañuy xamne yow mi da nga kawé ci walu jikko mu ne fa taraka sallallahu alayhi wasallam ummatuhu ala al mahajjatil bayda yonent bi dem bayyi xetam ci xal wo xamne ma wex tal la layluha kana hariha guddem ak beccegam ñoyam c'est à dire dafa leral leer ba leg leg di nga nek ci ab dekk wala nga nek ci benn place lampi leer ba guddi ak becc ak ñoyam wala det lolu ku dem ci yenn reew yu xam ko fofu guddé ak becc ak ñoyam parce que lumière yi ñor ni mi také bu guddi joté di nga yegg ni guddi jot mais ci leray ni becc bi leré won la léré yenen tibbi alayhi salam yoon yu ñu bayyi non la mel dafa leer ba lu lendeum neeku ci guddé ak becc ak ñoyam mu ne yoon woow la yazighu anha du ci du ko wacc mukk du jeng ci yoon woow mukk illa halik lu ko xamne ku nar alku la ku nar alku rek ngay gis li yenen tibbi jangale ci sunna mu leer muy dem ci top yenen mbir yo xamne mang ci reey bopam du ci son mu jëral ko xulo jël ko xex jël ko dag sante lek lek mu jëral ko tour de ret ci loolu pour défendre ko ak saxal ko te batil munifa sara ala zalika ummatuhu xetam dox ci loolu yoon wu mu indi ci lañ dox alazina stajabu lillahi wa rasulih ñi nga xamne ño wuy yonentam ño wuy yalla ak yonent bi ya alazina amanu stajibu lillahi wa li rasul iza da'akum lima yuhyikum ay bobu ci la borom xam sukkandiko woyene xetul islam dafa am ummatu da'wa ak am luñu tuddé ummatul istijaba xet yonent bi ñaari xet lañ mo dafa am ño xamné ummatul istijaba lañ moy ñi nga xamné ñom dañoo wuy ci yonent bi ba and ak mom nek ci li yonent bi diglé
ñoo ñi ummatul istijaba am ñoo xamne ummatu da'wa lañ ñom ñi ngi ci xéet yoonte mi dañ leena wara wo ñu ñew parce que nekaguñ ci yoon bi ummatu da'wa mo ñi nga xamne dañuy réclamé dañuy réclamé né ñom ci xéet yoonte bi lañ bok lolu moy li ñi réclamé chaque fois mais nekaguñ ci li yoonte bi indi ñeneen ñoy ñi nek ci li yoonte bi indi moy ummatul istijaba ñom muy nañ yoonte bi limu jangalé ci pass pass ñu ngi ci limu jangalé ci jaamu yalla ñu ngi ci limu jangalé ci ay jikko ki comportement ñu ngi ci ci lañu nek mais ñeneen ñi neena ñun yoonte bi lañ top mais li yoonte bi jangalé nekaguñ ci top gogu ci ay cadre lay am wax mais bo leen di nat ci walu acte ci walu jëf sori nañ ko paré guñ nekaguñ ci nekguñ ci li yoonte bi indi ñoon ñoy ummatu daaw wuhum khiratul khalq kon ummatul istijaba ñi wuy yoonte bi ñoo gën ci doomu adamay ci xet bi min sahaba sahaba yi ci lañ nekkon lu yoonte bi jangale wa tabi'in ñew seen ginnaw walazina tabauhum bi ihsan ñi leen top ci ginnaw ci rafetal faqamu bi shari'atihi ñu taxaw ci shari'am wa tamassaku bi sunnatihi japp ci sunnam wa addu 'alayha bin nawajiz nepp ko ngibin bu deugar comme ko xamni da fay mat dara ci gemiñam maté ko ay deugëjëm parce que bañu kanam kenn duko maté soy mat dara nit ki xëc soko maté bañu kanam buy xëc bañuy dem parce que bañu kanam deugurum su boba ba moy tul man nga doon mak muy jaal dang koy maté bañu fi mo gëna deugër motax yoonte bi ali sam joxe misal ci lool arab ci sen misal arab su la mat dara mat bu deugër dañuy wax ni adda 'alayha bin najis wala bin nawajis moy maté ko deugëji deugëj moy bañu ngay saxamé bañu ngay yi ngay lekké dañ ca téyé gu deugër aqidatan ca pass pass ibada wa ibada jaamu yalla ko wa khuluqan ca jikko wa adaban ca tegginiya fasaru humu ta'ifa ñu mujj nek mbolo mi nga xamne allazina ñom ñi nga xamne la yazaluna alal haqq duñ deñ di nek ci deug zahirina di ci am dimbalal yalla di ci fess la yadurhum du len lor muk man khazalahum ku len jema toroxal di len jema sofel di len jema xex di len jema gatchel aw khalafahum wala kuy jema wute ak ñom ci lola hatta yati amrulllah ba mbirum yalla di ñew ba yalla tukal aduna hum ala zalik ñom ci lol dañuy sax lolul da fay def reference ci hadithu shaddad ibn aus la tazal ta'ifatu bi ummati zahirin alal haqq mune wa nahnu ñun wallahi alhamd ñu ngi sant yalla ibn usaymin moy wax lol ala atharihim ci seeni tank sa irun ci lañuy dox wa bi siratihim ci seen doxalin seen mythologie al mu'ayyid bil kitab wa sunna bi nga xamni dafa dimbandiko al qur'an ak sunna muhtadun ci lañuy nito ci lañuy jubé naqulu zalika ñun dañuy wax lolu ne ci ahlus sunna wal jamaa lañ bok waxu ñuko ngir titer de way dañ koy wax tahaddusan dañ koy wax bi ni'matillahi ngir yek xewalu yalla gogu ta'ala bu kay bi wallahi bok ci ahlus sunna xewal wa bayan ak leral lima yajib an yakuna alayhi kullu mu'min li nga xamne julit bu nek war na ci nek yalla bu lo defalay xewal dang ko wara waxe wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ci buntu bobu la ko waxe mais waxo ci walu titer parce que bo xole monde bi ni mu jaxassowe ki nan la yalla ngi ci kaw ki nan la yalla ngi fep ki ne la yalla nekul ci kaw ki nan la amna ko mën li yalla mën amna ko xam li yalla xam amna ko sañ li yalla sañ amna kuñ wara defal li ñi defal yalla amna kuñ wara magale ni ñu wara magale yalla amna kuñ wara ragal ni ñu wara ragale yalla ku koku di wax lolou pass pass yoyep ne fi yow yalla muccel la ci nga nek ci pass pass bu weer jox yalla limu mom jox doomu adama bi limu mom jël li nga mom da ngay sante yalla da ngay yek ne yow li nga nek ni sante yalla da ngay gis nit nek ci ay pass pass yo xamne di ci ray bopam suba ngone mu yow mu ngay poser wu question di jaax la nit naka la meuna gemé mbiri melni ba bari di ci son kon bo nekke ci lolou yow nek ci lerante bi bayyi mu leer ak njaxasi ni mu beure nga xamne say junni morom yow ñi ngi ci lé yalla simple la tan la def la ci yoon bu wër bi ah koku xewal la da ngay sante yalla motax mu ni wa nas'alullah ñi ngi ñaan yalla an yusabbitana mu degeeral ñu wa ikhwanal muslimin ak suñu mbokk julit yi bil qawli thabit ci kaddu gu degeer fil hayat dunya fi ci aduna parce que nit ki mën nga degeer ci commencement mais dafa am ay mbir yo xam dalay keuf nga jek jek am deviation da nga gis nit ku nekk ci yoon wujub jek jek changer lan motax moy banexu bakkan sheytane ay shubuhat ay leunt ñew na keuf ko bam wacc yoon bi dem motax da ngay ñaan toujours yalla saxal degeeral la fi ci aduna wa fil akhirati al akhirah wa an yahba lana minhu rahmatan innahu wal wahhab yalla soob ñu ci yermandem parce que moy ki maye yermande mom yalla mune wali ahamiyati hadha al mawdu am solo gi nga xamne importance bi nga xamne sujet bi amnako tem bi amnako wa tafarruqi ahli ahwa'il khalq ak ni nga xamne doomu adamay
non lañ takaliko ci sen wali banex fihi ci buntu bi ahbabtu beug na an aktuba ala sabal ikhtisar mo bañ lo xam da fay nek ben resume ikhtisar resume aqidatuna ci suñu pass pass aqidatu ahli sunnati wal jamaa moy pass pass ahli sunna wal jamaa bo hiya moy al iman billah ahli sunna wal jamaa sen pass pass fi mu tambale moy fi gem wara tambale ci moy gem yalla ngem fan la wara tambale ci yalla bala nga gem dara sa ngem dafa wara tambale ci gem yalla al iman billah moy gem yalla gem yalla bobu ak li ci aju mais gem yalla bi rek tay bo ci ñewon taxaw ci problème bu sérieux la problème bu sérieux la amna ko xamne ñi mu gemé yalla bo ci taxawon mën nga cey wax un an di wax do paré légui bo joggé ci yalla bu malaikati malaikay so ñewé ci gem malaikay gis ci problème bu sérieux bo xamni bo wara taxaw la lañ cey gis wutana ak lu yonenti bi jangale wutana ak alquran jangale bo kutubi gem téré yi warsulihi gem bes penc gem yonenti wal yawmil akhir gem bes penc wal qadar gem dogal khairihi la ci bax wa sharihi la ci bon li lañ bëgg faram patte ci aqidatu ahlus sunnah wal jamaa ci yalla ci li nga xamne moy malaika yi téré yonenti ak bes penc ak walu dogal parce que buntu bi dafa bari ay deviation sa'ilan illaha ta'ala an yaj'al dhalika khalisan liwajhi ñaan yalla li ñuy xoos diko bind diko expliquer mu sel te yalla rek tax muwafiqan limardati mu deppok ngeermandem nafi'an li'ibadihi nek luy jeriñ jamam bi kon mune aqidatuna ñun suñu pass pass suñu ngëm ngëm suñu dogme li la aqidatuna suñu pass pass moy al iman billah moy de gëm nañ yalla gëm yalla go xamni amul dut wa malaikati gëm nañ ay malaika wa kutubi ay tere wa rusulihi gëm nañ ay yonentam yim yoni yeb wal yawmil akhir gëm nañ bes penc ne bes buy ñew la aduna ci lay jeex wal qadar gëm nañ li nga xamne moy le decret divin moy ndogal khairihi li ci bax wa sharrihi li ci bon fa nu'minu bi rububiyyatillahi ta'ala dañuy gëm li nga xamne moy rububiyyatullahi ta'ala moy na yalla moy bur moy ki amal li am dañuy gëm amuk yalla waye gëm mom gi yalla mom jami ay lolou limi tekki moy bi annahu rabbu ar-rabbu yalla moy borom bi yalla moy borom bi gis nga ci lakku arab daganul du dagan mukk soko defé feut bu graw la ci aqida nit nga ne ko ar-rabbu rabbu limi tekki moy seigneur moy ki mom moy ki nga xamne mom batu mom rabbu moy al-maliku legi nit man nga wax rabbul bayti borom keur gi rabbu sayarati borom auto bi man nga ka wax rabbul madrasati borom ecole bi rabbul usrati borom fami bi mais ar-rabbu ken nak mom bi alif ak lam ken nak mom moy yalla motax borom bi yalla ko mom legi nak san nga wax ci nit ne ko borom keur gi borom auto bi borom njabot gi borom neeg bi borom nangam mom lim mom dang ko koy askane dang ko ci idafa rabbu nangam dang ko idafa ci lim mom dang ko koy askanale waye borom bi ken duko wax nit lan motax yalla ñu nan ko borom bi parce que yalla mom mom lepp te moy borom lepp so fi nekkon nan yalla mom mom nit ñi nit ñi ñan la mom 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 goor ñi mom mom jigen ñi mom mom mag ñi mom mom ndaw ñi mom mom ñi wër mom mom ñi febar mom mom ñi gis mom mom ñi gisul do fi joge legi pour nga noppalu nga ne borom bi moy borom lepp mais nit lim mom meun nañ ko quantifier wala meun nañ ko quantifier meun nañ ko lim wala meun nañ ko lim man meun na lim li nga mom legi meun na commencer lim bo moytul bala ma ag 10 mu jeex suma ne borom keur gi borom portable bi borom montre bi borom yere yi borom dal yi lan la ci tek est ce que jeexul hein jeexal na mais yalla so fi don lim bo jewe ci nit ñi bala nga paré dem ci asaman ñaata asaman juroom ñaar so paré ci asaman ñew ci soufi so paré ci dem ci malaika so paré ci malaika dem ci jinne so paré ci jinne dem ci animaux yi ak animaux yi ne ci bir ci jawu ji yi ne ci kaw souf yi ne ci bir souf yi ne ci bir geej ba di nga fi joge bo mo jël say mbokk dañuy ñew jël la yop parce que do fi joge li yalla mom mëno ko lim parce que yalla mo xam limu sak numu toll yalla mo xam limu sak limu toll les comme yalla limu mom ken xamul numu toll dañ nan rek ar-rabb borom bi nga xamne moy borom lepp mu jeex kon ar-rabb al-khaliq moy aji sak fi ken nek fa koy sakate ko dul yalla yalla moy sak nit ko gis muy dox yalla ko sak nit lumu ñeme yalla soñu wax ni diw mi mako sak su ko waxe rek nit ñi bayila nak xamne wax deug yalla waxi dof ngay wax xana ba nga sak ken sak sa bop yow te yow sakko sa bop dom ji nga jur sax sakko ko da nga sabab lu rek ki sakate moy borom bi subhanahu wa ta'ala yalla moy sak c'est le créateur absolu moy sak go xamne amul kenen kuko meun ko dul mom al malik moy bour bi yalla suñu wax bour moy yalla moy bour bi
buru buri ku fi nek bur yalla lay sa bur ku fi nek bur yalla la jox nguur ku fi nek bur yalla dila jexal sa nguur mom yalla subhanahu wa ta'ala mom nguuram nak lama waxon ci commencement amul commencement amul fin amul opposant ken du coup d'état nguur yalla fi ku dul yalla sa nguur meun nañ ko coup d'état yalla meun nañ ko coup d'état kan moy oser coup d'état ko kan la yalla du ko ñuy coup d'état nguur gogou moy nguur gi sax dak te nguur gi mat moy nguuru nguuri motax nguuru yalla rek kay nguur ñaata ngay gis ñu neul diiw roi la won waccina wala deena wala dañ ko coup d'état wala dañ ko fay jëlé ainsi de suite mais sunu borom subhanahu wa ta'ala nguuram lolu amu ci kon al maliku moy bur bi al mudabbir jami'ul umur moy ki nga xamne moy tagat moy doxal han moy gérer mbolé mbir yi le détenteur al mudabbir li jami'ul umur mbir ci loxo yalla nek fi kenn munu fe indi goudi kudul yalla yow ni bo yakam di won ni legui goudi ñew dafa lu la neex munu fexé bu goudi ñew bu yebo nga dugg fi fay lamp yi fay len lamp yi basal fi lendeumal lepp taxul goudi ñew parce que goudi da am ko ko mom mo koy indi te heureum bu joté mu ñew bu heureum jotul du ñew so yakam ti won becc ak ñew nga nek ci goudi gi yakam ti becc ak ñew yakam ti munu fexé bu becc ak ñew bu yebo nga tal lamp yep mu leer taxul mu nek becc dan motax moy beccëk da am ko ko mom mo koy so bu indi ko euram bu jotté ci likoy indi kok mo yalla kon al mudabbir lu mu tang nga bëgg mu sedd li nga wone rek moy tal sa clim wala sa ventilo mais mëno indi sedday parce que sedday da am ko koy indi te indi wuko waxtom bu jotté ci likoy indi mom yalla subhanahu wa ta'ala moy def mu taw moy def mu naaj mom yalla moy indi ngelaw lolé mbirum la kon al mudabbir moy ki tagat mbiri te wallahi bat bobu so ci taxawal yalla ni mi tagate mbiri dalay yem xolal aduna bi bi yalla sakke suñu mam adam ba jamono ji difi jaar ci ay doomu adam ken xamul num toll ku dul yalla difi jaar ci ñu baax ak ñu bon ken xamul ñep ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala me nga xol aduna bi yalla def ni mu tagate mbiri suñu borom def am ñuy judd chaque jour am nañuy judd mais chaque jour am nañuy faatu wala det heure bu nek seconde bo jël minute bo jël amna ci ay doomu adama yu dé am yu jitu mais suñu borom géré na affaire bi doser ko ci anam bo xamné ñi dé duñu upp ñi jiddu carrément ba aduna bi mëna manki ay nit su fekkone ñi dé dañu upp trop dañu jéki jéki ñu aduna bi dafa am dafa manki ay nit wala dé aduna bi dafa manki ay nit parce que li dé da bari mais li dé mi ngi dé li jiddu du jiddu nit ñi di fi nek té aduna bi manki wul nit manki wul ay goor manki wul ay jigen manki wul ay VAR manki wul ay jeune ñep ñu ngi fi bo soxla VAR gis len bo soxla ay jeune gis len bo soxla ay goor gis len bo soxla ay jigen gis len te pourtant nit ñangi dem mais téena ko ci anam bo xamni aduna bi du manki nit mais xolal suñu borom ci al mudabbir su fekkon dafa bayyi doomu adam yep nekk fi kenn du dé problème bu séré moy nit ñi dañuy lekkante kon lekkante parce que nit ñi monde bi day bari bo bo moytu lek dina manké nan dina manké yow xolal li fi nekk ci monde bi actuellement 7 milliards quelque am ay zone yo xamni amuñu ndox muñu nan amna wala amul ñu nan la famine amna ci yenn zone yi wa bu fekkone kenn deewut suñ mam adam balé kenn deewul ñepp ngi fi di nga gis ku yootu nit diko lek di nga gis ku xëc nit diko lek parce que su boba day catastrophique day waat mais suñu borom ci hikmam ci mbaxam ci mën limi def mom yalla mu programmer ko am ñuy wañé ko ci dem chaque jour am ñuy ñew mu limiter ko ci anam bo xamné lord ci am al mudabbir di jami'ul umur sans exception mbir yeb yalla koy tagal amul fo xamne fan nañ ko yow yalla li nga gérer fi nga yeb dedet mo gérer lepp wa nu'min dañuy gem bi uluhiyati llahi ta'ala ci nek gem nek yalla nga xamne mom lañ wara jaamu giñ ko wara jaamu ngir ne mo yalla ay bi annahu al-ilahu al-haq mo yalla deug lenen lu fi nek yalla yalla tiaxan la yalla deug bi mom moy borom asaman ak suuf ki sak jami sak jinnay sak malaikay sak doomu adamay sak foon bi ak flor bi koku moy ilahul haq moy yalla lutax moy dafa prouver yalla dafa prouver dafa woné li tax mu nek yalla ku sak asaman du yalla prouver na wala prouver wul ku sak suuf du yalla legi sak asaman ak suuf doyna yalla bu yebon fofu rek doyna yow ba nga juddo ba legi sa beut bi mes nga gis lu gëna reuy asaman créateur bo xamni mo gëna reuy asaman bu tolli asaman gis ngeen ko yeen est ce que gis ngeen ko asaman ko xam fu mu tambalé ko xam fu mu yam yeen ñi def science amna mesure bu ñi mën mesurer asaman mesure bu ñi mesurer asaman amna bo xamne waaji day dem ba feulé té ki dem ba feulé té ñu mettre
ñu né asaman tant de mètres la amna hein légui yow lo fi gis mu reuy ci par exemple ñu lan mo gëna reuy ci créature yalla sak ci kaw su fiñu gis ñu xam ban mo ci gëna reuy ci li ngeen xam éléphant légui éléphant bu reuy ba jaaxal ben éléphant ba nga gis mu reuy ba jaaxal jappal né ay millions éléphants ñoo né ci kaw suuf asaman mo leen tim te fessuñu ko suuf mo leen téy te fessuñu suuf tay par exemple ñu né la ci mo tay ci kaw suuf dekk bi ëpp lu am éléphant tay moy corne afrique han moy kenya tanzanie ainsi de suite wala nga wacc ci afrique du sud fu demé ni afrique du sud botswana cape town dekk yoy ñu ëpp tay lu am lu regorger éléphant ci kaw suuf côte d'ivoire amon nako ay temps sen ki sax moy éléphant mais malheureusement bëretul fofu kon corne afrique bi ak afrique du sud fa la gëna bëri légui fofu tay sofa demon éléphant yi li ñi reey est ce que fessal lañ suuf afrique du sud bi wala fessal lañ suuf corne afrique bi tanzanie kenya ak yoy ay mozambique fessal lañ kon créature bo fi gis lu mu reey asaman ko tim te fessuko suuf ko tey te fessul suuf wa ko bind lu toll ni asaman créature bu toll ni asaman créature bu toll ni suuf koku mën na limi def wala mënuko koku tutiwul ku magal xolal suuf bo jëlone suuf wala asaman sax mën nañ ci taxaw parce que dafa aaje wo xam lek boy jang usulu salasa bi ak yenen tere yi salasatul usul lutax borom xam xam yi di wax ni wa min ayatihi ah wala wa min makhluqatihi as-samawati wal ard wa min ayatihi ash-shamsu wal qamar wan nujum lan motax borom xam tawhid di focaliser wu ci asaman di focaliser wu ci suuf di ci bayilu nit ñi xel nga japp ne lu azar dedet lutax moy ñom ñaar dañ ne amul dekk boy dem bu amul asaman yeen xam ngeen dekk bu amul asaman dekk bu amul asaman ban dekk la dekk bo xamne nañ dekk bi amul suuf dekk bobu kon numu exister kon dekk bu amul asaman ak suuf amut motax borom xam tawhid di bayilo xel asaman ak suuf ben ñaaral bi ñom ñaar ñoy créateur yi gëna reuy yalla bind ñettel bi moy ñepp xam asaman ak suuf kan mo xamul asaman ak suuf kan moko xamul so neké bambara xam nga ko bo neké jola xam nga ko bo neké chinois xam nga ko bo neké russe xam nga ko bo neké japonais xam nga ko ko xamul asaman ak suuf nit ku nan la xawma asaman xawma suuf amul ñepp dañ né ñaari makhluqat yoyu dañu nek lo xamné ñepp ko xam bid darura ma'lum bid darur dañ leena xam ci lo xamné lu essentiel la parce que sen existence ni mu mel la ku xamul asaman amul ko xamul suuf amul xalé ak magati yam goor ak jigen dof sax dof buy dof so xamna asaman xamna suuf ñi wër ak ñi fébar ñepp xamnañ asaman xamnañ suuf kon ku xamul amul wala det ah benen bi ku nan la gisuma asaman gisuma suuf amul saway gis nga asaman mo no gisuma ko wa gisoko ni mais yaag nga gis asaman wala det suuf ku nan la musuma gis suuf wala gisuma suuf amul lolou motax ñom ñaar yalla di ci joxe tuddu asaman ak suuf lu bari ci alquran waye borom xam xam tawhid di ci bayilo nit ñi xel benen bi moy asaman dafa bok ci ay kemtanam ba jamono ji may wax ak yeen ni xana ay scientifique ñi ngi fi kenn ben scientifique xana ku ñëme yalla mais ben scientifique bu la mëna wax ban matière la yalla défaré asaman amu asaman ndax sahar buñu wol ci kaw la sahar la wala ndox buñu congelé la wala lan la ku loko mëna wax amu xam nga lutax pour nga mëna xam asaman lan la ko yalla défaré il faut nga ag ci asaman dag fa bañ dag duggal ko ci laboratoire et étudier ko pour xam principal composante yi lan la lolu amna ban scientifique mo dem ba ci asaman mëna dag ci asaman touti hein jël ci ben xobbeti ci dag ci ñoo mëna ko duggal mën ta nek parce que mëno ag ci asaman ci amul motax asaman scientifique yi ba légui mënu ñu la wax lan la asaman lan la té li dina tim ni nga jappalé asaman la ñi fi tukki ak avion xamna ñi da ngay dem ba dugg ci biir sa digënté ak suuf ci ay nuage nekk ci ay nuage ne ci nga ne ci fenen té yow aggo ci asaman avion yi day dem ba reer ba kenn diko gisati yow ngay xol suuf melni ben xeer bu ndaw hein té yow aggo asaman li ngay seen ni apparence bi ngay seen ni ci kaw lolu nañ ko tuddé rek lenen waye asaman mom yalla mo xam motax asaman bok ci kemtani nga jël souf nga taxaw ci xolal souf batima yi immeuble yi bato yi auto yi
train usine ñu samp ci suuf yépp suuf téyena ko dëgeur daanul parce que yalla bi mi sakku suuf xamna doomu adama yi ñu wara indi def ko ci kaw suuf nga xamni day gissel suuf mu jox suuf poids bo xamni suuf ci du daan tay buñu waxon par exemple ñu na monde bi Japon ak Chine ñofi ëpp ay usine bor bo dafa bari usine dafa bari ba côté bobu dafa diis ba suuf ci day xawa dem côté est ce que lolu amna amul mënon ñu wax né tay Asie mo ëpp ay montagne fa lañu gëna bari fofu dafa diis ba suuf ci kon montagne dañ koy yëkëti mu jëm côté bobu ñun bo mo ci wul dañuy glisser fekk gaay mais amul lutax moy suñu borom dafa bind suuf dal dikoy niveler dal dikoy niveler mais xolal bok xolal contraire bi yalla ci xaragnam ci hikmam asaman ak suuf niko yalla bindé légui bu fekkone suuf mo fété kaw asaman fété suuf est ce que yene ngi imaginer sene ban scénario wala ñi nek naka lañuy dundé ci ban façon dundin lañuy dund bu fekkone suuf nek ci kaw ñeppay tak ver ku téen rek da ngay fatu wala dét suuf bu néwon ci kaw kenn du téen da ngay tak ay ver boy téen wala ba moti wul di nga mur sa kanam yalla jël asaman def ko ci kaw de suuf benen bi asaman yalla bi mu koy sak dana wasama banaynaha bi aidin waxat ci yurtu naba wa banayna fawqakum sab'an shidadan asaman neena dako tabax legi yalla lum tabax day deuguer de wala du deuguer yalla lum tabax day deuguer de parce que yalla mesuram du fausé tabax bi day deuguer dosage bi aussi du manquer entrepreneur lo ay meun nga fausé ci mesure wala det dosage bi meun na manquer mais yalla dafa xam limi def xamam dafa mat legui asaman biko yalla bindé ba legui meus ngeen deg tremblement du ciel meus ngeen ko deg hein musul am kula wax tamit ne ay jamono ngi ñew tremblement du ciel dina am waxul deug parce que yalla moni wa banayna fawqakum sab'an shidadan la wax shidad bu ne won banayna rek yem fa doyna dama tabax djuroom ñaari asaman yo xamne ci kaw la nek tim len yo xamne shidadan dafa deugar kecc nak yalla bu ne deugar kecc deugar na de shidad deugar na mais xolal ci souf bo xolé ñaari baat la yalla utiliser ci alquran baatu madda ak baatu farasha madda ak farasha madda moy luñu talal farasha moy luñu lal wal arda farashnaha souf ci dama len ka lalal legui luñu lal meun na laleku wala meun ta laleku meun na laleku day laleku motax ngay deg tremblement de terre souf ci day trembler parce que dañ ko lal tabaxuñ ko bu yalla waxone souf ci dama ko tabax du trembler mais neena dama ko lal rek dama ko tek ni rek lal motax souf di trembler motax nga meuna deg tremblement de terre mais do deg tremblement du ciel do ko deg legui ci té épi dafa logique xam nga tremblement de terre bu souf ci trembler meun nga teud ben place yow di djema xaar djema xol fo djem après mais légui tremblement du ciel bi la tim bu don trembler fo djem fan ngay daw djem yow da la tim déjà fan ngay daw djem mom kay da ngay taxaw di xol ndax amna luy ñew koku ci kiyam tanu borom bi la motax mu ni yalla dafa prouver kon lutax ñu war ko jaam motax mu ni nu'minu bi uluhiyati llahi ta'ala dañuy gëm ne yalla moy ki yello ñu jaam moy ki ñu wara jaam bi uluhiyatihi ay bi ubudiyatihi ay annahu al-ilahu al-haq moy yalla yi deug wa kullu ma'budin siwa lepp lu ñuy jaamu te du yalla batil neen la parce que nak vraiment dafa logicul yalla bind adunaam bind monde biñ nek muy la terre defi ay nitam defi ay jinnem defi ay geejjem defi ay garabam defi ay animalam legi yow nit gogou yow nga bokku ci yalla bind nga ñew na yeen nit ñi yalla bind leen bind ma bayi leen yalla écarté na ko legi kay leen jaamu mo nek seen yalla legi so bëggé kula jaamu da ngay dox ba génn asamanu yalla génn suufam génn monde yalla créé fa sa monde yow defa sa asaman sa suuf defa say créatif ne leen jaamu leen ñu jaamu la am nga ci droit wala amo ci droit soko defon ñu ne waw mais yow nga nek ci asaman suufu asamanu yalla di dox ci kaw suufu yalla nek jaamu yalla jakarlo ak jaamu yalla yi ne leen kay leen jaamu lolu détournement d'objectif la da ngay détourner hein jaamu yalla yi ci lo xamne jaaduut yellut motax mu ne lepp luñuy jaamu te do yalla batil la neen la ak kum meunti doon ak lum meunti doon motax wallahi jaamu leen dul yalla toroxal sa bop la soufel sa bop la imagine nit ko xamne day jaamu
nak ni mom nak bu yalla bindi nak bi nek creative nak bo xamne day saw dem all motax musulman yi nek Inde ak Pakistan di am problème toujours ak problème de cohabitation ak nagn fay nekkal moy ñi dañu japp ne nak yalla la buñu jaamu animal sacré la yalla la ñi ñom japp ne nak dañ ko wara misui légui lolu toujours tension lay indi tension bu reele indi ñi dañu japp nak bako misui ñi ne len suñu yalla ji ngeen di misui cioli na kur lolu motax chaque fois ñoo ñu ngi ci ay guerre intercommunautaire guerre ethnique guerre ay guerre religieuse problème yo di dox sen digënté parce que yow li dang koy jaamu ki mom da koy misui wax deug yalla du ngeen jubo mënta am xolal ki taxaw ci karamu bant diko jaamu bant bi nek bant bo xamné garab ci garab la joggé garab yalla ko sak garab gogou yow ya ko dag ya ko défar yett ko ñew diko jaamu wax deug yalla soufel sa bop la toroxal sa bop la kuy jaamu sa moromu nit di suppu jalan ci karamam di périer dalay rétal parce que boy suppu jalan ci karamam di périer bu soxla lek bu soxla dem ci toilette dila xaar mu ñew bu bëgge nelaw nela mayma damay noppal kok nga dang koy jaamu deug yalla soufel sa bop ak toroxal sa bop la wono mën dañuy gëm bi asma'ihi ci turu yalla yi yalla dafa am ay tur wa sifati ak melokan yi legi turu yalla yi yalla kenn duko jox tur lolu ñu baye ci xel legi ulama'ul mantiq muy borom xam xam bi geussu ci philosophie wala logique islamique logique dañuy wax ni ci mantiq tur bo joxe tur da ngay jox tur lo xamne yow ya ko mom so amé dom ji du so dom la du ya ko mom wala momoko ya koy tuddu ya ko dom ji samba la koy tuddé wala demba wala usman wala muhammad wala ngone wala raqiya wala zainab wala um kalsum wala fatima ya tanu tur bi ngoy tuddé am nga ci droit wala mo ci droit so dom la du ya ko mom tay bo démé ci marché bi jënd fi benn sa benn ginar wala sa benn mous bi bu la nexé nga tuddé ko tur wala do ko tuddé tur ginar gi bu la nexé nga jox ko tur portable bi nga mom sa portable bu la nexé portable nga tuddé ko tur kër gi nga mom tabax ko ci buntu kër nga bind villa de monsieur nangam wala madame nangam du ya ko mom wala momoko légi li nga mom lu nek yow ya ko mom sañ nga ko jox non lepp lo mom sañ nga ko surnommé mais lo momul nak yow sañ nga rombu keuru jambour nga ñew wo waaji ne ko décorateur bi ne ko keur gi dama bëggoon nga défal ma ci sama tour bindal villa monsieur nangam té momo keur gi boko défé xam légi yow ya mom yalla momo yalla kon yalla sañu ko jox tour yalla moy jox tour bopam motax yalla kenn duko surnommé ñew di jox yalla tour dédét motax li siw fi senegal ñu naan mam yalla ak ak graw ñaari danger ci nek moy jox yalla tour yalla kenn duko jox tour kudul mom yalla moy jox tour bopam ci alquranam wala mu jox tour bopam jaaré ko ci lami ñonantam ci sunna yonenti bi parce que yalla mo xam lu mu tudd yo xamono mu tudd bang koy jox tour yalla mo naan ni la tudd jeexna point mais kenn du ñew naan yalla ni la tudd legi mam yalla kan moko tuddé bopam kan moko tuddé yalla yalla ko tuddé bopam ay nit ñoko tuddé légi lan la moy créer tour bo xamné bokul tour yalla ak am audace di jox yalla tour yalla kenn waru ko jox tour ben ñaanal bi batu mam dafa graw shirk da ci feej mam moy lan mam lu muy tek ci wolof mam moy lan moy ko am dom han dom ji am dom manam ko am seut légi kon yalla dafa am seut yalla dafa am dom batu mam lu lay tek légi so waxe ñu ne la d'accord amna luñuy indi ñu né al umuru bi maqasidha ta innamal a'malu binniyat légui nit ki dañuy xol lu jublu ci mo bi moy mom jublu wu ci né yalla mam la ñu né ko d'accord lool dañ la koy nangul jublu wu ci né yalla mam la d'accord parce que yalla mën ta nek mam mais danger bi mu nek moy jox yalla tour bo xamné jox ko bopam tour bi nga jox yalla jox ko bopam bokul ci tour yalla te yalla kenn duko kérel tour mom moy jox bopam tour légi tour yalla jox bopam mam batu mam fan la ci nek ci ban aya wala ci ban hadith amul kon tour bobu du tour buñuy woy yalla du tour buñuy woy yalla lol motax yalla amna tour wa sifatihi yalla amna ay melokan yi aussi di ay tok bam neex rek ngane yalla bo demé ni la mel koku ñëmé yalla la parce que yow amo ben image yalla banane yalla ni la mel mais yalla mi xam ni mu mel mo nan ni la mel ki gëna xam ñepp ni yalla mel mo yonenti mo nan yalla ni la mel parce que doomu adama yi yonenti yalla bi mo ci gëna maîtriser doomu adama yépp yalla xamna li yalla mel yalla moko ko xamal kon mo yalla mo nan ni la mel wala yonenti bi ne yalla ni la mel point final keneen ku ñew di wax leneen yaangi duggu fo wurtu duggu motax mo ne ay bi annahu al asma al husna yalla dafa am ay tour yo xamne gis nga husna tour yo xamne moy tour yi gëna rafet kon tour yalla day rafet
rafet bi moy lan mo day nek tour bu nexa wax nexa deg nexa japp nexa tud han nexa tassare mais tour bo xamne nexul tour bi rek nexul mën ta nek tour yalla du ñang ku ñew naan la par exemple balla salasul wala baddoxu wala bad badadin dañ nan la yow déjà li yalla dañ asma husna la tour yi rafet la bi yi déjà dafa ñang tour yalla day rafet te yi dafa ñang yalla ay tourum day rafet as-sami al-basir al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir yoy dafa nexa wax nexa deg nexa répéter nexa japp nexa tudd yow yi ngay wax ni boko répéter wala jëluñu bi nga fay bind ko duñ ko japp lima wax ni ku ci nara jaarat bo moy tul diñ ko jaxassé lan la moy dafa ñang te turu yalla du ñang da fay rafet husna la wax walillahi al-asmaul husna turu yalla yi da fay rafet kon bu rafetul rek baxul ñi bay ci xel wa sifatil kamilatul ulya melokan yalla yi day nek ay melokan yu mat sekk du manke bepp melokan buñ jox yalla bu manke du melokan yalla melokan yalla yi day mat al ulya yu kawe ñi bay ci xel mun wa nu'min dañuy gem bi wahdaniyatihi fi zalika dañuy gem na yalla dafa unique dafa wet ci turami wet ci melokana bi nuru ci len ay bi annahu manam la sharika lahu amul kuñ ko cey bokalel ci turami wala ci melokana amul kuñ koy bokalel fi rububiyatihi ci nguram gi wala fi uluhiyatihi du ci jamu kuñ koy jamu wala fi asma'ihi wa sifatihi du ci turi ak melokani attribut yim am yalla ay attribut yim ken du ko ci bokalel nuru ci ak ken mun qala allah ta'ala yalla mo wax ni rabbus samawati wal ard moy borom asaman mom yalla moy borom souf ken du borom asaman ken du borom souf ko dul yalla wama baynahuma li ne ci digeunte asaman ak souf yalla ko mom fa'budhu mom yalla rek ngay jaamu wastabir li ibadatihi to soy jaamu yalla ah dafa and ak nga muñ di takko muñ ci jaamu gi ngi koy jaamu hal ta'lamu lahu samiyya nda xamal ngeen yalla turondo yalla amna turondo c'est-à-dire turondo suñ koy wax moy ko xamni da am lu mu jël ci yalla am lu yalla mën mu mën ko am ay melokan ne ci yalla ne ci mom amna amul li fi nek kay moy wote wo yalla wote wo ak yalla ak di jema yalla yalla lu lolou mom mi ngi fi jema yalla yalla lu mi ngi fi mais nek yalla mën ta nek parce que yalla du judd te ki wote wo yalla da judd ñu tudd ko am ño xamne lek nañ la xam am ñu lek ciebu ngentim mu xeyna yalla la te yaayam ak bayam nek nit imam bi ko tuddon nekul yalla nit imam la ba legi momu nek yalla ken musuko gis yalla du judd bi nga juddo rek disqualifier ku judd rek yow disqualifier nga pour nek yalla parce que yalla du judd yow da nga judd yow bi nga juddo bokoto ku bëgg nek yalla da ngay fexé ba do judd bo juddo rek disqualification amna kon ñi judd yépp naan yalla rek ñom dañ leen disqualifier bokotu lolu lolay wax hal ta'lamu lahu samiyya wa nu'minu dañuy gëm bi annahu mom yalla bi annahu mom allahu moy yalla moy ayatul kursi moy ay bi gëna mag ci alquran waxuma ay bi gëna guddu de a'zamu ayatin fil quran moy ay bi upp valeur aya bi gëna mag ci alquran moy ayatul kursi lan motax moy ay bi yep ci yalla lay wax ci yalla jëm yalla melakanu yalla capacité yalla li nga xamne moy katanu yalla mën mënu yalla ci ay bi ci lolou lay wax motax mu nek ay bi gëna mag ci alquran bo gisé fatiha sul fatiha nek sar bi gëna mag ci alquran parce que li tax mu nek azam sura moy fatiha yépp ci tawhid lay wax li tax suratul ikhlas yent bi ali sa mu ne ta'dilu sulusul quran de ikhlas da fay tolok ci eru alquran parce que ci tawhid lay wax lu lal tawhid day mag parce que tawhid yalla la yalla directement la te yalla dafa mag lu lal yalla mag lu motax ayatul kursi gëna mag fatiha gëna mag mu ne allah mom yalla yalla la ilaha amul ben yalla deug buñu jam illa huwa kudul mom al hayy moy ki dund go xamne gu sax dak la bokki batu hayy lu am solo la moy yalla day dund go xamni gu sax dak la kudul yalla sa dund day jeex garab bo fi ji day re auto bo fi am bu yagge day magget wala mu yaqku portable day yaqku ordinateur day yaqku bâtiment day daanu wala mu yaqku wala mu magget wala mu toj wala det yere day dem ba furi wala mu dem ba rap wala mu dem ba xoteku dal day dem ba dag nit day faatu animoy dañuy dé jinnay dañuy faatu lepp day dem mais yalla mo am dundugu sax
dund go xamne gu éternel la hein vie éternel yalla rek ko am koku moy al hayy moy ki nga xamne day dund gu sax dak dundam amul fin waye al qayyum moy borom katan gi nga xamni mo taxawu bopam mum yalla mo taxawu bopam lepp lu taxaw yalla mo la taxawal lepp lu am yalla mo la amal mais yalla so fi nekk yow di sa xel di xalat yalla numu amé sa xel mi day planté légui ni ordinateur di planté la xel mi di planté parce que lolu dafa dépasser sa capacité xel xel mi munu ko détecter yalla naka la amé koku bayiko mo amal bopam point final jeexna naka la amalé bopam bu ci dugu bala sa xel mi di am problème lolu moy qat'u tam'i an idraki kunhi la ta'khuzuhu mom yalla duko dal duko atteindre muk sinatun gemmentu yalla du gemmentu legi ku yalla yalla lu fexel ba do gemmentu ku beug nek yalla dagay fexé ba do gemmentu yakarna fi ku fi nelawul 24 heures ku fi nelawul boy wax bo moytuul dinañ taf sa genni parce que do waxati lo xam dagay commencer perdre ay vis parce que nit bu nelawul du nek wala det bo sonné nan xaram dem te dinelaw récupérer wat tout amat force djok xel mi bo sonné bo réviser ba sonné dem te dinelaw parce que nelaw gi dalay mayat force xel mi meuna nekat nit bu togué 24 heures 3 jours nelawut dé commencé départ légui bu départ boko xolé xamné ki ça ne va pas bu ci day xonku ciur xoot dugu ci bir yaram bi tang tayel nak tek ci si wax ba di kolew parce que gemmentu gangi fi même buy forcer même bo gemmentu won yow rek tok ben place rek gemmentu ngay do nelaw nañ la setan nelaw mu no ci dara ngay jek dem gauche jek dem droite dem ci kanam dem ci ginaaw bo motul sax nga dalu ak terre lan motax moy nelaw mu no ko tricher du luñu tricher yaa daf ko bindale ak nit eureum su jotey day ñew te du tago te mu no ko dakh dafa gis ko xam nelaw yi day ñew gemmentu gi day ñew mu naani café affaire yi ñewat mu naanat benen kaas affaire yi ñewat mu dem selmu du doxantu nelaw yi nekk fi rek diko xaar lu ne mu duggu ci nelaw parce que lan la moy suñu borom dafa bindale nit ak nelaw te bu jotey day ñew mais yalla mom du gemmentu la taqahu sina gemmentu du ko dab wala nawmun waxuma la nak ay nelaw kudul gemmentu di nga nelaw xam ngeen lutax moy yalla su doon gemmentu wala moy nelaw catastrophe day am moy da fay am ay detail yu koy échapper moment bi yalla nelaw amna lu recc amna gaay yu profiter da fay affaire ñoo togaat xam nga nit dafa doy war doomu adama nit dafa doy war nit bu ko leeroo yalla day nelaw da nan no amna lo xamne duma ko defagum damay bayyi ba moment bi yalla nelaw ma profiter gaaw jallale ko après ñu war tok legi kon day am detail yu recc yalla te yalla ben detail waru ko recc te yalla lepp la xam te suñu ne yalla lepp la xam moy amul ci xam xamam amul manquement legi su doon nelaw am lo xamne recc na yalla kon yalla xamul lepp motax yalla meunta nelaw yalla meunta nelaw du gemmentu waxuma la gënalaw lahu lambi lamul milk la lahu nekkal na yalla han ma fi samawati ma bi mawsul ya masdar ya la allazi fi samawati jami'ul ladzi fi samawati mbollem li ci asaman yalla ko mom wa ma fil ardi mbollem li ci souf yalla ko mom koku moy al milki yatama moy momel bu mat seuk yalla ko mom yalla mom asaman te amul frontiere fo xam dañ nan ko yalla no yow da nga mom sa momel dafa fi nga mom ba fi yamal fi han li ci dess amna kenen ko mom si souf si nga ñone yalla fi la mom ba fi mais a partir de fi ba fi yalla momoko kan mom audace ñew di limiter yalla mom mbolam li ci asaman mom mbolam li ci souf yow mi di yalla lu sa buntu keur momoko sa keur 300 mètres carrés wala 150 mètres carrés yi nga am mom nga mom mais keur gi nga dendal demal na wa keur gog genn len keur gi mako mom demal wax len ko keur gi nga jakaro de len yeen genn len sen keur gi mako mom do to ko def kon yalla mom momelam amul limite mom mbolam bi ci asaman wa ma fil ardi mbolam bi ci souf jurom ñaari asaman yep yalla len mom ak li ci digeunte bi ak li ci bir jurom ñaari soufi yalla len mom ak li ci bir ah muni wa kon yalla mom lol lepp te mo yalla legi
man zal lazi kan moy ki nga xamni yashfa'u dina ramu indahu fa yalla ñew yowmal qiyam nga day ramu fi yalla illa bi iznihi ci amu ci ndigal ngay di tuddé intercession hein intercession muy ramu muy ñew na yalla dama lay ñaan diw ak diw ak diw ak diw nga jéggal leen bal leen té xol ma ci yërem leen ngir jëf ñu def ñu dug aljana xam nga fi Sénégal li ñu yaakar moy samp nañ ay nit ño xamni ñom yowmal qiyam dañuy ram dañuy ñew taxaw ci kanamu yalla na yalla diw sama mbolo la bokkon diw ño bokkon dekk diw sama kurel la bokkon day dem aljana directement mbiri demewul nonu de yalla fa wax ci suratu zumar ci suratu zumar qul lillahi ash-shafa'atu jami'a mbolem ramu yalla ko mom yonent momuko malako momuko yalla mbirum ramu yalla ko mom fi mune ramu bala ngay ramu fele da yalla dalay jox ndigal legi kan mo soñ ramu te yalla duko jox ndigal ñaaral nga deg fi ay way kat budi ko taxawé ci kanamu jami ramu mbolom ramu kurelam ba ramu non da ngay ñew rek ram mais ramu da am il faut nga am autorisation tribunal bo fa demé tribunal xam ngeen tribunal bi Dakar palais de justice so demé tribunal tay ñuy juger yow nga nek ci bir salle bi juge bi di wax avocat yi tontu yow sañ nga jéki jéki rek né non affaire bi démé wul nonu dé sañ nga jéki jéki rek wax wala fo nga laaj parole ndigal bañ jox la parole même bu féké yow yaay ki nga xamné yow lañuy juger yow sañu jël parole té juge bi waxula légui li bëggon na nga wax ci wala nga demandé ñu la waxal da nga jéki jéki rek wax sañoko lolu fi ci aduna fi ci sa moromu nit sañoko commissariat bi rek bofu dugon ñu lay entendre dina defaral pv sañu wax té enquêteur bu waxula waxal légui yalla ku toll ni yalla légui am ay nit ño xamné ñom am nañ pouvoir dañu ñëw rek commencer wax numu leen nexé sa ndigal lolu mëna nek ci yalla mënu nek motax mu ne man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi izni kan moy ki nga xamné sañ na ñëw di intercesser di ram ci kanamu yalla illa bi izni dul ci ndigalam kon ram dafa am ay charte mo al izni mo jitu mo fok ndigal am ci fok ñu jox la ndigal yaalam yalla xamna ma bayna aydihim li nga xamne mo fi jitu won ci sen kanam yep yalla xamnako wa ma khalfahum yu ñew sen ginaaw yalla xamnako wala yuhituna tayen jami yeen nit ñi ñom nit ñi peguñu maîtriser wuñ bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam xamu yalla illa bi ma sha lu ñu ko ci soob mu xamal len ko wasya genna yaatu kursiyuhu chezam ba mom yalla asamawati jurom ñaari asamani wal ard ak suuf ci li xel duko deg de da ngay gem texte bi te nopi sino bokoy lijeenti lima len di wax xel mi day am problème chezu yalla bi kursiyam mo gëna yaatu jurom ñaari asamani ak jurom ñaari suuf yi lolou man mako wax kan mako wax yalla dum wax deug wala du deug legi keneen bu ñewé du remettre en cause waxu yalla mom waxam lañuy remettre en cause wala waxu yalla hah waxam lañuy remettre en cause yalla mo ne sama chaise bi mo gëna yaatu juroom ñaari asamaani ak juroom ñaari suuf ben way ñew na la wa lolu mom ñu ne ko yow say wax yi kay lañ wax lolu mom yow boko na remettre en cause wala nga ci douté yow say wax lañuy douté parce que lolu dafa dépasser sa xel yow sa xel daf ko dépasser sa xel da ngay gëm li la texte bi wax wala yauduhu te duko sonal du dis ci mom metti wul ci mom hifzuhuma moy surveiller asaman ak souf ñom ñaar yalla sonnul duko tek ben ciono ben metit ben stress ben jafé ci yalla di len surveiller mbolam ne ci asaman lu fay xew xam nako mbolam ne ci souf lu fay xew xam nako wal ali yalla moy ki kawé ngene yalla kawéwul al ali legi firul al ali mi ngi jégué ci wolu yalla moy ki kawé al azim moy ki mag lo jël yalla gëna mag lo xalaat yalla gëna mag lo gis yalla gëna mag al ali moy ki kawé al azim moy ki mag mune wonu mune dañuy gëm bi anna mom yalla huwa allah mom moy yalla alladhi mi nga xamné la ilaha illa hu amul kenn ku ñuy jaamu ci de ku dul mom alimul ghaibi yalla dong moy ki xam kumpa moy ki xam lu ñewagul wa shahada moy ki xam li tew buñu wax alimul ghaibi moy al ghaibul mutlaq moy kumpa carrément leppi kumpa yeb yalla rek moko xam kumpa moy lepp lu ñewagul
mais li nga xam lenn ci kumpa ngir ne daf sa programme da ci aju wala dafa bok ci lo xamne nonu ngay liggéey lolu ken téré wuko ñi nga xamni tay nga xamni suba mardi la mardi sama emploi du temps li la li la li la budé ci walu liggéey li lay liggéey budé ci walu agn li lay agné budé ci walu ay programme ngone gi fi lay dem gudd gi fi lay nek lolu xam nga ko wala xam nga ko mais ñewagul lan motax moy dafa aju ci sa liggéey dafa aju ci sa programme mais suba mardi bi même mardi bobu suba lu aju wul ci sa liggéey ci sa programme xamoo ci dara parce que mardi bobu suba yo xamoo luy xew tay yaangi fi Dakar université Thiès ba suba xamoo lu fay xew wala xam nga ko xamoko yoonu mbour bi xamoo lu fay xew parce que aju wul ci sa programme aju wul ci sa liggéey li nga mëna xam à l'avance moy lu aju sa programme sa liggéey té sax mëna jéki jéki fossé té fossé bobu doko maîtriser yow doko maîtriser kon yalla moy ki xam kumpa yépp yalla ko xam wa shahadati li feñ li tew yépp yalla ko xam yow li tew ni mën na am lo ci xam mën nga xam ni actuellement ni ñun ñi ngi tew ñi ngi wax ñu ngi ci séminaire ñi ngi wax lolu xam nañ ko mais ndax ci kanam courant day couper xam ngeen ko wala xamulen ko ku ko fi xam kenn xamuko ak yeneen yi nak yeneen yo xamni ci kanam xamoko lolu yalla mom moko maîtriser huwa ar-rahman yalla moy ki nga xamne moy ki am yermane ku yaatu yermane ko nga xamni ci ko gëm ak ci ko gëmul kiko wédde kiko wéddi wul ñepp la duggal ci biir lolu motax nga mëna gis yalla yermane ku yaatu gogu ci ar-rahman mën nga mëna gis ben way wéddi yalla di défier yalla yalla bayiko fi muy dund yalla mëna ko fat yalla bayiko muy dund di yaq di réral ay nit mu nekk fi dafa yalla fa bari yermane yow su doon yow légui légui nit kula togn legui legui te nga maîtriser meuna def ci mom legui legui dang ko koy won wala det mais yalla nit dakoy togn te yalla meun nako ko won legui legui te yalla ci fraction de seconde meun ko toroxal yalla bayiko mu dund fi 100 ans reral fi 1 million personnes si borom bayiko rek diko setan lan motax mo yalla yakam ci ko di diko teyet yalla bu ko teyé du ci dako setan yalla ci yermanem dina ko bayyi fi mu lek nan banexu moy yalla tiaxan ci sama yermane dina ko baye ba dajek mom yermane yalla duggal ko ci yermane gum bayiko diko jay momu japp ne vraiment affaire bi dara la fek yalla mom mokay jay kon kok moy ar-rahman moy yermane gi yaatu gi nga xamni ñepp la ci duggal ku gem ak ku gemul ku nango ku ko nangul ku ko top ku ko topul ku ragal yalla ko kaccho ar-rahim moy borom yermane gi nga xamni yermane ngogo dako gëna jaglel ñi nga xamne ñoy ñi ko top nga xamne ñu ko gëm ñi ragal yalla bu ñeké ci jaxlé nek ci jafé jafé yermane bobu lay wacc ci ñom huwa allah mo yalla alazi mi nga xamné la ilaha illa hu amul benn bur amul benn yalla buñu wara jamm tekkudul mom al malik moy borom nguur al quddus moy ki sel deug ci yalla la nek assalamu moy borom jamm moy yara jamm moy joxe jamm ku am jamm mom la ku ko ñak mom la yalla moy jammalaté leppam jamm la al mu'min moy ki nga xamni ku gëm ay mbiri bopam la sante ay jaamam ñu gëm ko al muhaymin moy ki domine lepp moy ki pek lepp al aziz moy ki tedd al jabbar moy borom katan go xamni gu deugar la al mutakabbir moy ki nga xamne moy ki reey ci kaw lepp mom yalla subhanallahi sallallahu alaihi wasallam nako mom yalla sikul mankewul amma yushrikun ci mbolam luñ koy bokalel huwa allah moy yalla al khaliq moy aji sak al bari moy ki nga xamne moy ki sos al musawwir moy ki nga xamne moy melal moy jëmmal al khaliq moy ki nga xamne moy créateur moy ki créer al bari moy ki nga xamne moy innover wala moy al munshi manam moy tambali sos dara mom yalla al musawwir lepp lo gis numu mel image ba numu mel yalla moko jëmmalé non c'est à dire ci misal so ne won doomu adama nit lu tax nit amul quatre pattes comme animaux yi waye dem bu suñu borom daf ko def mu taxaw ni jëm ci kaw ginar niko yalla bindé deux pattes la am mais yorul forme nit mous am quatre pattes touti ak nimu mel image bobu yalla moko def lolou moy al musawwir moy ki nga xamni moy jëmmal moy xol lu nek image bum lay collé te image bum la jox mo gën ci yow so fi nekkon nan nit niko yalla bindé ni vraiment nekku lu parfait xaram jëm ko modifier bokoy modifier nit ku terrible ngay indi ko ñang ngay indi so ne won rek beut yi fi ko yalla def baxul lu tax neewul ci digg bop bi so fi gisoon nit ko am beut ci digg bop nga al ko wala det gemign bi bo ne won fi yalla placer gemign gi baxul dafa woron nek a côté wala ci ginnaw
bo fi gisone nit ko xamne gemign gi fi la nek do ko xol kon ni yalla tege nit image bim ko jox image bim jox lepp lu mu sak non rek lu meuna mel asaman si su ko yalla defone benen forme ni rek lu meuna mel du bax souf si ni mu mel ni ni rek lu meuna mel lolou moy al musawwir lahu al asmaul husna nekkal nako tour yu rafet ya yusabbihu lahu daf koy sabbahal mom yalla ma fi samawati sans exception mbolé du ci asaman wal ardi ak souf si lepp lu nek ci asaman ak lepp lu nek ci souf mo xam lu am ruula lu amul ruula lepp lay sabbal yalla yusabbihu lahu ma fi samawati ma fi al ard lepp lu ci asaman ak lu ci souf day sabbal yalla muy geejji di montagne di ñax yi di garab yi di animaux yi lepp day sabbal yalla lo jël day sabbal yalla kon yalla wax nañu ne ñax yi garab yi xeer yi geej yi montagne yi yep dañuy sabbal yalla xam ngeen ci début année 2000 université ottawa bi nek canada dañ découvriron ne ñax yi dañuy wax amna langage ci ben appareil bu ñël ñu ba ci biir ñax yi tek ko fa def fa ay produits yo xamne lepp luy insecte da fay joggé ñax yi rek fi dess mais dañ jek jek gis ne ci biir appareil bi day am ay vouvoiement yu ci nek son yi day yegga ko wacc ñu né ñax yi dañuy wax ñom ñi def ko benn découverte benn professeur musulman d'origine pakistanais bu dé ci université bi mo leen né li ngeen def ni du découverte dé ñu né ko wa lutax appareil bi ñun ñoy ñuko ñëkke créé ci monde bi mo leen d'accord mais pour né animaux yek montagne yek garab yi am nañ langue dañuy wax ñun yalla waxu nañ dañuy sabbal yalla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ci sourate al-isra lo jël day sabbal yalla fi mo ne yusabbihu lahu ma fi samawati wa fil ard yalla waxon nañu dañ koy sabbal nak lañ koy sabbalé yalla ko xam nak mais dañ koy sabbal dañ koy sabbal motax mo ni yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fil ard lepp lu ci asaman ak lu ci souf da fay sabbal yalla wal aziz al hakim yalla moy ki tedd moy ki am xereñ nga xam ni mo am sagesse lu mu def nonu la moy le sage tay kon melni heure bi jotna mën nañ taxaw fofu yalla mën na yombal inshallah taala ñu entretien ñu jéxal ko buñ ko jéxal tamit luñ ci jël rek muy non hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam baraka ala abdihi wa rasulih nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in melni ñaar lañ def fi assi bi la d'accord Okay, we have it here. Wow. Hey. Abi moy suite. Wow. Wow.